Ci Sénégal, artisanal bokk na ci lu ëpp solo ngir sukkali kom kom dëkk bi, waaye nak fi ci Ziguinchor, bi les secteurs dal dina jankontel ay jafé-jafé. Jafé-jafé ñuy am d'abord ñu dund fi metti na trop problème tourisme amuñu tourisme. Ben té lool moñu mo tax suñu ligéy bu mëna avance parce que ñu ci tourisme lañuy dund. Lool légui tourisme lañuy dund té encore problème de matière première moy bante. Bante ñu wara ligéy. Bante bo am nañ ci problème. Depuis 2014 da bu décret bi génné présidentiel ba légui am nañ bobu problème. Am nañ jafé-jafé yu bari ci suñu ligéy. Tay jéné sax manam amna ay commande yo xamné tay bala nga ko mëna ligéy bu donné commande bu bari la. Di nga déplacer wu dem ba Dakar walum lu melni ñuy yëngu ci walum der té der don na lo xam lu baax la tay buñ ko amone fi mom dinañu arranger trop li ni mel itam bokku na ci luy gal encore ligé yu artisan yi ah ñun mom métier bi li ñu gëna sonal mom moy courant parce que courant mom vraiment su yombon dinañ arrange parce que mënu buñ ma comprendre nga yor atelier yor ño fa nekkal di ligé ak ñom té ci ñaw bi ngay ñaw ci nga bëgg yor sa kër fay ci sa atelier buñu andilé facture courant bo xamanteni yow ëpp na li nga yor problème la lay andil ñu dal courant mo muñ gëna sonal Sénégal di wajal tab a président bu bes li moy mbébétu artisan yi ci cadeau artisan yi mu xolat artisanat na mo centre artisanat Sénégal mu ñu xolat ko parce que amna ñu xam lénen li fal nek ay ministre de l'artisanat ou ministre du tourisme té xamuñu ligéy bi dañuy fal pour fal rek parce que affaire de politique la lolou dafa fora jeex waaw xana mu jëm xol ñuy exploiter all bi rek pour mëna duggal all bi encore jëm ko organiser rek ndax xam nga Sénégal mu lu organisation la mais ñu xol ñu ko mëna reboiser waat xam nga defara affaire yi ñu mëna ligéy all bi yart na dé te bande bi ci all bi am pagay vraiment mais nak organisation mo res ministre bi ñu encore mu jakk ñëwé sacrifier xam nga ak wax ak gaay deug lay deug organiser wu all bi mëna naat encore mëna ligéy solos gu artisanal am ngir sukkali kom kom dëkk bi doole gi mu am ngir fësal suñu aad ak ciosaan nekk na lu ñu dul naatable ba tax na ñii di autorité yi war a bàyyi xel ci bile secteur.